wi nag ba mu jibee foto Aysatu lañ ca teg ca beneen dàngin waaye dañ te tuddul Aysatu bi nga déggee coow li ndax Aysatu mi tudd turam moo déclenché coow li wala lu xew. waa am na solo Sohaybu nga Aysatu mi ngi doon wax ci gàmm gi Oustaz Modou doon def foofa sa kër Assis Ndiaye sa Tiwaawoon. gàmm gi nag man li ma si jot a seetaan lu am solo la. ndax loolu bokk na ci liy taaral dëkk ba bokk na ci it liy rafetal dëkk ba mooy waajtaay wi ba sa bis ba. ak ya sa am yépp yi nga xamante ni Assis Ndiaye def na ko ci gàmm gi moo xam teraanga yi bernde yi moo xam ñim dimbali bis baat mu def ab tàntam woo Oustaz Modou mii mu ñëw akub jàngkat bi di jàng Oustaz Modou di firi. te Oustaz Modou li mu dégg muy firi wax dëgg yàlla damay dégg ñeneen ñi di ko firi comme ça tey ji bu ñu nee jigéen ñi jóg leen taxaw yow sa soxna jigéen la nga ne sama soxna jógal nga taxaw loolu dara li nga wax sa soxna jigéen la mooy lan. sa soxna comme ça tey ji yow boo demoon si tànt sa soxna nekku fi. nga ne jigéen ñi jóg leen taxaw. mais boo demee si tànt si sa soxna nekk fa nga ne sama soxna jógal nga taxaw. maanaam dafa am loo xamante ni dama fa dégg lépp daal ndax dégg ma fa ñu yàq fa deru nit dégg ma fa ñu tudd fa turu nit. dégg ma fa ñu nekk ci ay détails dégg ma fa lenn la ma fa dégg daal mooy ñoom seen yëfi bopp lañ doon def te jàpp nañ ni ki ñu koy defal nangu na ko. ñibbi nañ dem nañ ci jàpp seen bopp kon ñooñu man ëmma lu ma leen di wax. Oustaz Modou ëmma lu ma koy wax foofa sa Tiwaawan. ndax la mu war a def rek la def. ña ko woot lañ war a def lañ def kon ëmma lu ma koy wax foofu. waaye nag fi nga xamante ni bu fekkee ni am na lu ma ko fay wax mooy fii nga xamante émission bii nga xam ne def na ko ci télé bi. waaw ndax buñ la tegee ci ab télé émission bi ñun la émission diine la ndax yaakaar naa ni loolu lu mu doon diine lañ ko fa tegee. yaa ngi maa dégg. mooy néewal rek garaawut. waaw demal diine lañ ko fa tegee. waaw demal. comme que nag tege nañ ko ci diine mu doon émission boo xamante ni émission bu mag la nga nekk ci télé bu mag boo toogee la tax ñu teg la fa defal sa émission la tax ñu teg la fa nga dem sa yoon soo dee xuloo nag nga dem ci TikTok ba. wala ñu éviter la feneen nga xuloo ba doyal mais émission bi ñu la teg ni la émission bi kat émission diine la jàngaleel wax dëgg yàlla wuroo faa toog di xuloo ak di xaste. mais da doon fatwa démb de. fatwa yépp si yam laa la wax kay bi fatwa lu ñu amal njariñ ndax lee muy wax Aysatu ñun amul ñu njariñ. waaw dama ni kaamil la tiimoon di wax di firi. waaw teg ne kaamil bi nag jublu si nit. mais téere buy wax des fois nga jàpp nit lay wax. déedéet son yi bu fekkoon ni waxut ak nit doo fi teg nit. waaw dama ne. non waaye yow xam nga ni Aysatu lay waxal. déet loolu lu tax kon nga indi dama la sapoteel dama ne la loolu tax nga indi Aysatu. waaw déglu dama ne la damaa teg Aysatu ni tudd na Modou. waaw waaye daal ni la dama lay sapoteel ni la. bi Modou defee ba pare. dañoo jël photo Aysatu ak dàngin taf ca. waaw léegi nag da ngaa war na bu la leeree ne waxut ak Aysatu da ngaa war a dindi Aysatu bi nga teg Modou kese. déedéet ñun bi ñuy teg dama ne la man bi may sapotee laa wax. waaw mais li nga sapotee loolu topp ni moom tam moom ngay wax topp. ma ni topp moom laataa ngay topp di kii yow da ngaa tudd Aysatu da ngaa war na dindi Aysatu bi teg moom Oustaz Modou. moom dégg na li ma sapote. dégg naa ko. man Modou dama ne da ngaa wax da nga ni teg nañ ci Aysatu waaye nag dégguñu fuñ tudd Aysatu. wax naa ko mais ginnaaw dégg nga loolu nga wax ginnaaw dégg nga fu mu ko tuddee da nga ko war na dindi. waaw léegi moo tax man la moom bi muy jàngale téere la. waaw loolu nekkul ci téere bi son yi moom. d'accord waaw. nekkul ci téere bi Aysatu Diop Fall lay waxal. buy wax ak Aysatu Diop Fall dafa waroon dem ci ab télé ab émission ñu invité ko. ñu laaj ko mu wax ko. wala mu dem ci TikTok bi wax mais ab télé la boo xamante ni télé bu mag la ñu teg la fa ni la jàngaleel ngay jàngale tiim alxuraan nekk di wax ci nit ak di xas nit ak di tuutal nit ak di dugg ci ay détails loolu baaxut. li mu waroon a def mooy dem feneen jàkkaarloog moom. ci beneen télé wala mu dem ci TikTok bi wala mu dem ci ab site internet mais émission bi kilifa yépp toog di ko xaar. mu war leen a wax nekk fa di xuloog yooyu jëru ko tey waa télé bi waruñu ko woon a nangu. waaw waa télé bi directeur bu wërtoon a nangu ñoom ñu toog foofu di xas Aysatu Diop Fall it na bind lettre d'émission bi jox leen ko bàyyi leen ak seen yëf. waaw ndax mais Aysatu ci moom it bi muy xas ci télé la toogoon. gan télé ban télé. li mu toogoon du télé. Aysatu. télé kan la. waaw du télé. est-ce que du ab site internet. waaye du télé. yaakaar naa doon gudd télé de. waaw site internet la toogoon te moom ab site internet am toog fa. wax ak moom dugg ci moom li ma la wax mooy Oustaz Modou la mu def la war a def foofu sa gàmm ga tooñu fa kenn dugg ci bi privé kenn yonent bi doon wax ak ña nekkoon sa baas ba waaye nag bu ñu ñëwee ci télé bi li mu wax foofu waru ko faa wax mën na ko waxee feneen fu du télé bi. d'accord waaw kon daal 50-50. daanaka de
waaw lii de soriwul 50-50.